del waxtaan ak sa soxna di foow ak moom di reew ak moom di génn ak moom macha allah bañ a fàtte démb borom subhanahu wa taala day wax ca suratul baqara mu ne wala tansawul fadla baynakum ndeysaan ngënee li nga xamante ni dox na seen diggante bu leen ko fàtte fàttalikul démb toogal nga xalaat tuuti nga fàttaliku démb ndeysaan fàttalikul démb xam ni dañ la kaa dénk mu nekk ku néew di doole ñu wóolu la yaakaar la am lu ñu yaakaar ci yow àdduna lu mu dox desal nekk jullit desal nekk ko am yërmande jullit mooy koo xamante ni day dund ak yërmande te aljanna kenn du fa dem lu dul ci yërmande yàlla te ku dul yërëmaate borom bi subhaanahu wa taala du ko yërëm kon ki gën a yelloo nga yërëm ko bokk na ci d'abord moom mooy sa soxna mooy nga taxawu ko suturaal ko del suturaal sa soxna del suturaal sa soxna naam soxna yi matuñu jigéen ñi dañoo am ay faiblesse xam nañ leen waaye bokk na ci ku yàlla gën a bëgg mooy koo xamante ni dafay suturaal soxnaam kon del ko suturaal yërëm ko taxaw ko dimbali ko waaye déglu ko aussi waxtaan ak moom del foow ak moom mais di ree ak moom naam di ree ak moom allahu akbar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon def